aalim la. aalim mooy koo xam ne jàng na mbooleem téere yi jàng ci daara ji ba tafsir alquraanul karim waaye nag to xam ko lool te di ko jàngale, moom mi aalim la. beneen bi mooy aarif billaahi la. aarif billaahi mooy gone gu doon mag. xam nga gone gu doon mag mooy aarif billaahi, mooy ku ñu orienté ca xadara ya. moom mii ni nga koy gisee karaw gu ñuul gi ca baatin karaw gi dafa weex tàll ci gàttal pour ma bañ a jël temps bi. defe naa comprendre ngeen ma. waaw li ma wax nag ci moom waaw li ma xam la am na ko yàlla jagleel moom moo ëpp li ma xam man moom laa wax. xaw ma ay maqaamaatam lu mu toll. kon suñu ko dégloo dinañu dégg xam-xam. kii mooy Serigne Mouhamadou Faye moo nekk fële si diiwaanu wén nga nekkal fa Serigne ba di doxal bu baax a baax. Serigne Mouhamad Faye bismillah. rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi alladi a'aazana min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin iza waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri haasidin iza hasad walhamdulillahi allazi a'aazana min sharril waswaasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas. alqaa'il fil qur'aan qaala fal haqq wal haqq aqul la amla'anna jahannama minal jinnati wan naasi ajma'iin. subhaanahu jalla wa ala. wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan li jamiil aalamiin wa ala aalihi wa ashaabihi ridwaanullahi taala alayhim ajma'iin. wa radiyallahu ala asli jamiil wasaa'ili almutaqaddima walmutaaxira wa sheykhil mashaayixi wa barzaxil baraazixi walmanbacu allazi tafajjara minhu alfuyuudu walculuumu walmacaarifu walasraar li jamiici alawliyaa walaqtaab walcaarifiin walahbaab. ولذلك قال كل المشايخ أخذوا عني بالغيب. وقال أيضا وإن جميع الأولياء ليدخلون زمرتنا ويأخذون أورادنا ويتمسكون بطريقتنا من أول الوجود إلى يوم القيامة. مولانا شيخنا التجاني شريف رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ورضي الله أيضا عن حامل سره ووفده كعبة المحبين وتوافى السالكين مولانا الشيخ السيد الحاج عمر ابن علي ndaw. ورضي الله أيضا عن ماهي الكفر. ورضي الله أيضا عن ماهي الكفر والأوزار وفحل الفهولات والصدف المكنون الذي
يعطي المعالي بلا فصل ولا أثل مولانا الشيخ محمد الأمين ديوف ابن الشيخ تجاني ديوف ابن المحمد المصطفى ديوف نفعنا الله من بهور فيوداته وفتوحاته وكسوفاته آمين يا رب العالمين. وبعد ذلك نقول لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. jaajëf mbokk yi gannaaw bi ñuy sante yàlla te kàddu googu Seydi wa Mawlaaya day wax ne loolu waxin la gannaaw bu ñu sante yàlla waxin la rek waaye xam nga ne mazahir yi duñ jóg mukk ci sant yàlla. xanaa da nga bëgg ma wax la li ma waxoon daaw tabarkalla di julli ci Seydina Muhammad moom bi nga xam ne mooy sang mboolem yonent yi di ñaan ngir mànde yàlla na nekk ci ki nga xam ne mooy cosaanu mboolem jokkuwaay yi moo xam jokkuwaay yu jiitu yi la wala yu mujj yi di ñaan ngir mànde di ko jëmale ci ki nga xam ne mooy sëriñu sëriñ ci waaye ki nga xam ne mooy barzaxul baraasix ki nga xam ne mboolem fuyu daat yi ca moom lay balee ki nga xam ne mboolem ulumi ci moom lay balee ki nga xam ne mboolem asraar yi ci moom lay balee kooku mooy Cheikhuna Tijaani Sarif radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Cheikhuna Tijaani moomu moom moo wax ne kullal masaayixi axazu anni bil xayb. waaw danaa ci ñëw gannaaw bi ma nuyoo zakaran wa unsan saxiran wa kabiran zakaran wa musliman muminan wa kafiran Seydi wa Mawlaaya maa ngi lay jagleel ak nuyoo sang yi nga xam ne ñoo jógee Daaru Salaam di deret ci Mawlaana Cheikh Sidi Alaaji Omar Ndaw ñu ngi leen di jagleel nuyoo waaye sëriñ bi dañoo yëg ne mazhar bi gën a kawe ci ñun yow la mazhar bi gën a kawe ci ñun yow la ndax dañuy dégg ci ay waxam mu ne ndax mazharul muhammad yi am na mazhar bu ko gën a kawe déedéet de ndax mazharul muhammad yi mooy mazhar bi nga xam ne mboolem mazahir yi moom moo ci gën a kawe maqaama fatihi lima ughliq kan moo ko yenu wuyu leen ma ne maqaama fatihi lima ughliq ana kan moo ko yenu mazharul muhammad yi moom moo ko yenu waaye laata mazharul muhammad yi di ko yenu allahu moom moo ko njëkk a yenu jël ko boppam jaajëf waaye maqaama xaatimi lima sabaq ana ban mazhar moo ko yenu mazharul muhammad yi moom moo ko yenu gannaaw bi ko yàlla yenoo ba pare waaye maqaama naasiril xaq bil xaq ana ban mazhar moo ko yenu mazharul muhammad yi moo ko yenu gannaaw bi ko yàlla yenoo ba noppi ndax yàlla mu ngi ko yenoo ci laa ilaha illallah nga xam ne foofu dara amu fa asamaan nekku fa suuf amu fa mindeef amu fa dara amu fa maqaama xaqa qadrihi ana kan moo ko yenu mazharul muhammad yi moo ko yenu
waaye wa miqdaarihi al-azim maqaama boobu ana ban mazhar moo ko yenu mazharul muhammad yi moo ko yenu te loolu góor gi moo ñu ko xamal moo tax ma ne mooy mazhar bi nga xam ne moo gën a kawe ci ñun kon sëriñ bi nuyoo nañ la loolu Cheikhu Tijaani Sharif boo koy wax léegi tey nga bokk ci surafaaw yi okay jaajëf yàlla la yomb lool dafa wax ne kullal masaayixi axazu anni bil xayb mu ne mboolem sëriñ ci yëpp jàppoon nañ ca sama tariqa ba ëllëg keroog bañ ma fekkee ca aalamul xayb sëriñ ci yëpp léegi nag ndax ñun biñ feeñee ci aalamu sahaada li tax tariqa yi wuutee ndax foofu la wuutee ca aalamul xayb bi wala boog fii la wuutee fan la wuutee laaj la waaye Seexu Tijaan yi ca aalamul xayb bi góori yàlla yi sukkee ci ronam ana ban tariqa la leen joxoon mooy tariqatu ahlul haq mooy laa ilaha illa allah tariqa boobu xam nga ne benn la de du ñaar mukk laa ilaha illa allah xam nga ne benn la de Mawlana Cheikh Sidaaya Omar Ndaw dafa am lu mu wax mu ne wa awraadu seyxina xibaalun matinatun fa qul lil muridina alwasilatu ahmadu xam nga dañuy dégg ci tariqa bi ñu ne am na loo xam ne boo ko defee ci tariqa bi da ngay dagg ci tariqa bi waaye ndax tariqatu ahlu haq muy laa ilaha illa allah foofu est-ce que am na dagg foofu kenn newu fa allahu rek moo fa nekk moo tax dagg newu fa moo tax mu ne fa qul lil muridina yéen ñi namu yàlla yéen ñi bëgg a gis yàlla yéen ñi bëgg a dégg yàlla alwasilatu ahmadu xam leen ne jokkuwaay bi moo di Seexu Tijaani Sharif akay nañ koy wax waaye dama bëgg a indi benn bayit boo xam ne sëriñ bi def ko wax ci xasiidaam bi mooy wax ji mu wax ne lawlaaka yaa farhatana tijaani naxuudu fi tariqi zil ahyaari kaaf gi ñi jàngu naxu xam nañ ne mu xaataba la ki nga jàkkaarloo la ndax sëriñ bi ndax seex ma ba ca faas la jàkkaarloo ne ko lawlaaka wala laaj la bu may laaj waaye sëriñ bi dafa def lu ñuy tuddee mujarrad dafa jël mazharam teg na le jàkkaarloo ak xaqiiqam ne ko lawlaaka te xam ngeen ne xaqiiqa boobu moo di Seexu Tijaani dafa jël mazharam teg na le jàkkaarloo xaqiiqa bi ne ko lawlaaka yaa farhatana Tijaani xoolal sëriñ bi yaa yéeme waaye jëlal ma yaa farhatana ndikete yow bég gi ngay bég Seexu Tijaan yi moo lay tëbb ngay mën a bég ndikete boo toogee rek mer seex la tëbb nga mer ndikete boo doxee seex moo la tëbb nga dox ndikete boo waxee seex moo la tëbb nga wax boo gisee ndikete seex la boo déggee ndikete seex la waaye ban seex barafement bi moo dafa diis waaye dañ ko jéem a dékku nag Mamadou Diouf jërëjëf Mawlana Mamadou Diouf waaw kay loolu laa bëgg di dégg laylatul katmiya wal xatmiya buñ koy màggal ñun Mawlana Mamadou Diouf moo tax ndax moo demoon ci see Mawlana Cheikh Sidaaya Omar Ndaw indi ñu laylatul katmiya wal xatmiya moo tax ñu koy màggal tey de moo ñu ko indil de moo demoon jële ko indi ko moo tax nag ñëw na de afadida de yow loolu mu yéen ñu déggu séré da ngeen di xaar da ngeen afadida de yegg si na de cey Mawlana Mamadou Diouf suñu góor googu moo taxoon ma wax ci sama xasida gi na ko yaa baaliyan qalbahu bil birri war rashadi farxal li fambaar istursad walantadi
yow mi nga xam ne sa xol bi dafa rab ci al birru sharii ak birru shar'i ak al birrul haqiqi ba yow laylatul katmiya wal xatmiya mënuloo koo xam farxal dawal dem fa mbaara waay waaye yow mi nga xam ne sa xol bi dafa rab ba al rusdu shar'i ak al rusdul haqiqi mënuloo koo xam nga loolu boo ko xamul laylatul katmiya doo ko xam yow mi nga xam ne xamoo loolu ma ne laxasal nga dem fa mbaara waaye ban Fambaara lay wax ban Fambaara lay wax waxuma Fambaara bi ngeen xam de man Fambaara bi xamee tànk laa di wax bi xamee bët di xool bi xamee gémmiñ di wax bi xamee nopp di dégg boobu laa wax man yéenay jëli nag su ma sant rek mbëkk leen bu leen xaar dara waxoon naa leen ko daaw mu leen di waxaat ren waaye gis nga jaam bu nekk na yëg ne dafay jaabante ci baynal katmiya wal xatmiya jaam bu nekk yéen da nga fay jaabante waaye jaam bi naka lay jaabante ci baynal katmiya wal xatmiya loolu wëral téere yëpp yàlla xam ne doo gis de waaye xam nga fan nga koy fekk ci tafsiru Mawlana Mahmoud Diouf nga koy fekk tafsir boobu xool kayit day la téere àdduna bi yëpp doo ko gis de Mawlana Mahmoud Diouf tafsir gi muy tafsiral nit ñi alquran waral alo yëpp doo gis ñu bindi ko ci fooy balance yëpp war ko doo gis ñu bindi ko ci xam nga fan lañ koy bindi ci xol yi lañ ko bind tafsiram bi moom li ma xam ngeen ko kon jaam bi dafay waaxu ci baynal katmiya wal xatmiya lii ma wax ni alquran la kayfa takfuruna billah wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyikum summa ilayhi turjaun waaw turjaun de ku yóbbu yow turjaun balaa ñu lay turjaun akay waaye kayfa takfuruun kayfa Seydi Faaru istifhaamu lan la taajubi la waaw kay taajubi la mufassiru ne ñoom loolu lañ wax ñu ne istifhaam bi istifhaamu taajubi la kon kayfa takfuruna billah yéen mazahir yi ana naka ngeen mën a weddee kennu yàlla ki ci seen biir laylatul xatmiya après nag loolu yëpp bu amee summa ilayhi turjaun yooyu nag dañ ciy def kot nañ ko bàyyi noonu waaw yooyu dañ ciy def code bi nag 4 chiffres dong la 4 chiffres waaw code bi 4 chiffres képp la góor gi moom moo ko yore moo koy joxe 4 chiffres xaw ma nag ndax 1 2 3 4 lam déet waaye 4 chiffres la daal góor gi moo ko yore di ko joxe. waaye daaw dama leen a waxoon ne Mawlana Mahmoud Diouf dafa am ay maqaamaat yu muy jaarle yàlla yu muy jaarle gaa yi yàlla yi ba dugal leen ci hadratu la ilaha illa allah waaye ci biir hadratu la ilaha illa allah dafa am yeneen hadaraat yu fa nekk góor gi dafa wóorale gaay di leen yóbbu di leen indiwaat ay quelques hadara laa ci lim leeral ko delloo ok hadara bi ci njëkk mooy hadaratu ahlul haya waaw hadaratu ahlul haya boo ne hadaratu ahlul haya waa sariya yi am nañ ci déggin aarifuuna yi am nañ ci déggin muhaqiquuna yi am nañ ci déggin alxaya lu muy firi mooy kersa boo ko firee mooy jaam bi dafa war a am lu muy jomma def am lu muy jomba wax am lu muy jomba déglu am fu muy jomba jëm Ibnu Mas'ud dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a toog mu wax saaba yi ne leen istahyu min allahi xaqal xaya mooy fexe leen ngeen rus yàlla dëgg-dëgg rus Ibnu Mas'ud moo wax lu hadis la saaba yi ne ko inna nastahyi ya rasulallah walhamdulillah ñun yàlla rus nañ ko te ñu ngi sant yàlla
waaye déggal yonent bi lu mu na si tegal mu ne laysa kazak fekk yonent bi mu waxee loolu saxaaba yi dañ koo déggee ci nopp sariya bi yonent bi ne leen de laysa kazak man li ngeen di wax loolu taxumaa jóg yonent bi ne leen lakin man istahya min allahi haqqal hayaa'i falyahfaz ar-ra'sa wa ma wa'a wal batna wa ma hawa wal yazkur al-mawta wal bala wa man arada al-akhirah taraka zinata al-hayati ad-dunya waaye fal yaxfasi rasa xoola sa bopp bi cër yi ko wër cër bu ci nekk dafa am xaraf bu boo xam ne yàlla nga ko dëxëñ ci biir cër boobu cër bu nekk ci cër yi am na benn turu yàlla bu ko yàlla dëxëñee ndax yow xam nga ko defal fanaa fil asma léegi tey nga xamul waaye loolu yëpp taxul maa jóg waaye fal yaxfasi rasa wa ma waa mooy fexeel ba xam yow ndax amee nopp moo tax di dégg ndax amee tànk moo tax ngay dox ndax amee loxo moo tax ngay téye ndax amee làmmiñ moo tax ngay wax waaye diirit waay yonent bi mu waxee lii gars yi ci nopp sariya ba lañ ko déggee moo tax mu ne leen laysa kazak waaye déggul nañ déggul Mawlaaya Cheikh Sidi Alaaji Omar Ndaw ci buntu samiun mu ne ko yàlla anta samiun basirun kaana za karamin bi samxika alxaq ya samiu ya allah allahu akbar waxul ne yàlla yow yaay aji dégg déedéet bu dee daa wax ne yàlla yaa aji dégg dafa mel ni am na jeneen aji dégg ju fi ne te jeneen aji dégg neewu fi allahu rek moo fi ne Sëñ Omar Ndaw radiyallahu mu jël mazharam teg nele jël xaqiqa mu taxaw nele mu jàkkaarloo xaqiqa bi ne ko anta samiun xaqiqa bi yaa dégg waaye xaqiqa bi basirun yaa gis te xaqiqa boobu kaana za karamin moo tax bi mu defee tajalli ci sa mazhar bi ci nga dégg ci nga gis waaw waaw bi mu defee tajalli ci sa mazhar bi ci nga dégg ci nga gis ci nga dox radiyallahu taala anhu wa ardaahu waaye lam ja teg moo garaaw bi samxikal xaq gis nga kudul allahu yaa ngi déggee ci samul hissi waaye allahu na mu ngi déggee ci samul xaq ñu ne ko waa góor gi samul xaq mooy lan mu ne samaan muhiitan bila uznin wala samamin bi wasfikal xaq yaa samiu ya allah ñu ne Sëñ Omar Ndaw samul xaq mooy lan mu ne mooy dégg koo xam ne daa peeg mbooleem dégg nii am na garab gu nekk fii si biir kër gi di yëngatu kenn déggu ko am na garab gu nekk fii ci mbedd mi di yëngatu kenn déggu ko am na lu yëngatu fii si tant bi kenn déggu ko waaye yàlla moo dégg garab gële dégg garab gële dégg lii si tant bi loolu mooy samaan muhiitan bila uzni wala samami nga dem ba ci kanam tuuti mu ne waj'al ubaydaka uzna alhaqi tasma'uhu la uzna nahyika ya samiu ya allah jërëjëf Mawlana Mamadou Diouf bu ñu xamee mbindam mi góor gi la de waaye déggal li mu wax defal sa njaam si do Omar Ndaw mu yore uznul haq gis nga uznul haq boo ko yoree yàlla rek ngay dégg xamatoo lu dul yàlla déggatoo lu dul yàlla waaw mu ne laa uzna nahyika bugguma nga jox ma nopp boo xam ne damay yëg ne mën naa laa Omar Ndaw am na loo tere ba ma di ko dégg Mawlana Mamadou Diouf mii bu jàppee sa loxo bi di la xoma di la yóbbu ci xadaraat yi da ngay dem a dem ba nga xam ne dootoo déggati mukk lu yàlla tere uznul xaq ngay yore foo toolu tasbihaat yi dañuy dóor rek jërëjëf Mawlana Mamadou Diouf kon gis nga fii mooy xadaratu ahlul xayaa boo fa jógee nga war a kurusaat rëkkaat pour lan dem benn xadara bu ñuy wax xadaratul ixlaas aarifuuna yi am ci déggin muhaqiquuna yi am ci déggin waaw al ixlaas waxkat ba nee na sirrun min asrarillah wa samratuhu nisyaanu ru'yatul xaq bi dawaami nazari ila mulkil xaq
mu ne gis nga ixlaas mbóot la moo xayme mbóot la moo xam ne dafay jógee ci xadarul xaq ne tay sa biir xol. ñu ne ko waaw naka lañ koy xamee mu ne mooy nga fexe ba yow mindeefu yàlla yi dootoo leen gis allahu rek ngay gis ci ixlaas. waaye sëñ Omar Ndaw mu ne xallis ubaydaka min kibrin wa min hasadin bi mahdi rusdik. gars yi bu leen firi gars yi di firi nii de déedéet romb nañ foofu. sëñ Omar Ndaw nee na yàlla jëlee na ma ci xadratul haya yóbbu ma ci xadratul ixlaas bi ma yóbbee ba ci xadratul ixlaas mu jox ma benn maqaama bu ñuy wax maqaama rusdu. mu ne ci la ma yàlla déene kibriya u benn mbub la te yàlla rek moo koy sol te kibriya u googu noonu bu ci yàlla defee tajalliya ci sa masxar ba nga xam ko rek doo tee iñaanaate kenn moo tax mu ne min hasadin. waaw góor gi la de moom la de kay tëbb gi moom la de waxoon naa leen ko fii daaw. yàlla dafa wax ci hadisul qudsi ne ana agna suraka an shirki fa man amila li amalan asraka fihi gayri fa ana minhu bari'un. waaye hadisu qudsi nag ngay def ba xam lan mooy hadisu qudsi ndax wax ji may wax nii mooy hadisu qudsi duma wax ji am na fu muy jógee du am xarfu du am sawtu foofu la nekkee hadisu qudsi est-ce que dégg ngeen ma ne wax ji am na fu muy jógee doo dégg xaraf doo dégg sawtu foofu la doone hadisu qudsi waaye gis nga boo ko waxee rek mu doon hadisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëfe Mawlana Mamadou Diouf. yàlla moo wax ci alquran ne la in asrakta la yaxbatonna amaluka wala takunanna min alxaasirin. bu leen firi gaay ba léegi sëriñ bu ñëwee mën naa defar lépp garaawul. mu ne la in asrakta gis nga boo yëgee sa bopp boo jëlee wax tuumal sa bopp jël dégg tuumal sa bopp jël dox tuumal sa bopp téye nga tuumal sa bopp gis nga tuumal sa bopp danaa changé sa mazhar bi ëllëg yawma qiyaam def ko mazhar boo xam ne xayrul muhammadi la takunanna mina xaasiri mooy loolu de allahu akbar. nga dem ci buntu maliku Mawlana Cheikh Sila Omar Ndaw mu ne yaa malikal mulki laa say'atu saarikuhu fii mulkikal xaq yaa maliku ya allahu. sal leen firi gaay ba léegi waaye doyewuñ ko dara. yaa malikal mulki ey yow mi nga xam ne yaay nguuru ci biiru ki nga xam ne dañ koo tuumal ne moom nguur. Jomaay nguur gi jiitoo ko de dañ ko koy tuumaal rek de waaye allahu mooy rek nguur gi waaye mboolem président yi nekk ci àdduna bi nguur yi ñu yore dañ leen koy tuumaal waaye nguuru xaqiqa ba allahu moo ko yore. mu waxaat ne yaa malikal mulki laa say'atu zahimuhu fi amri xalqik yaa maliku ya allah. ni muy dogalee ci sa biir est-ce que am na ku ko ca fekk kenn fekk ko ca ndax moom rek moo fi ne moom allahu. mu waxaat ne wa anta taxtaaru qaxaaran wa munfaridan yaa malikal mulki. am na koo xam ne waajoon na pour ñëw fi allahu nguuru ci biiram mu toog voilà. am na koo xam ne waajoon na pour cotiser allahu moo nguuru ci biiram mu téye loxoom. am na koo xam ne moom waajutoon pour ñëw allahu nguuru ci biiram mu ñëw. loolu mooy wa anta taxtaaru qahaara wa munfaridan. léegi nag ka toog ak ki ñëw bu ñëwee ñoom ñëpp yàlla ne leen waa yéen limanil mulkul yawma mu ne mazahiri tontu ne lillahi alwahidil qahaar. allahu moom la góor gi wax ne wa kullu shay'in xaqirun saaqirun yasarun taxta jalalik ya jalilu ya allahu. tasaaxara al insu wal amlaaku qaatibatan taxta jalalik tasaaxara al arsu wal jinaanu aaliyatan loolu yëpp taxta jalalik. góor gi la de man kay moo kan tuumaal dama leen koy teel a wax ok pour muy teel a leer
taalibe lu mu xam na ko gërëmee sëriñam man faa la koy gërëmee de faa la koy gërëmee faa la koy sante te fu ma toog daa ko wax waa kay boo jigee ci xadaratul ixlaas yaa ngi dem ci xadaratu ahlu zaka bàyyi ma leb daa mel ni doy na de damay tëb am na yeneen xadara yu ne si diggante waaye dama koy tëb damay dem ci xadaratu ahlu zawqi ak xadaratu ahlu shawqi dafa am yeneen xadara yu nekk si digg bi xadaratu ahlu zaka mu ngi fi xadaratu ahlu fitnati mu ngi fi xadaratu ahlu waraay mu ngi fi waaye dama koy tëb dem ci xadaratu ahlu zawqi mooy xadara bi gën a yéeme الذوق مويلا موي نور عرفاني يقذفه الحق بتجليه في قلوب أوليائه به تحل الرموز وتفتح الكنوز وتدرك المعارف التي أفادها عليهم الكريم الوهاب من غير أن ينقل ذلك من كتابه واو من موي لير gi Yàlla def tajalli jël leer googu ba noppi tak sànni ko ci leeru góor Yàlla مولانا شيخ سيداي منداw mu ne lakat tajalli bi af'alin li zi rasadin min awliyaika ya sahidu ya allah góor gi moo ñu ko xamal waaye déglul li firi rek déglul yi nga sëñ bi tafsiram bi moo tax ma leen ci xol yi lañ ko rëdd sëñ Mandaw dene yow yàlla man yëg naa ne ndikete rasulullahi mujizaat yi mu doon def ndikete tajalli al ilahi moo feeñ ci moom moo tax mu ko doon def ndikete Maulana Mamadou Diouf ba gaa yi ñëwee di ko kalaami ak seen nete ya wax gam waxoon ne ba àggee wax leen nete yi bañ ne leen buñ mel na ci ndikete allahu moo def tajalli ci biiram may laka tajalli bi awsaafin muqaddasatin min asfiyaaki ya sayyidu ya allah waaye dafa am xam-xam boo xam ne danga koy xam te xam-xam boobu noonu doo ko si benn téere foofu nag il faut nga am zawq wa jud li abdika bi zawqi li rifatihi qalilatil misli ya rafion ya allah boobu nañ ko bàyyi noonu mu sedd xadaratu ahlu shawq shawq mooy lan mooy injizabul qalb li musahadati al mahbub mooy nga am sëriñ ba sëriñ bi jël leer def ko ci sa xol bi ba yow foo nekk rek yàlla ngay bëgg a gis waaw yaa ngi defaru man tamit maa ngi defaru waale waaye shawqu mooy lan ba léegi mu ne naarullahi asalaha fi qulubi awliyaihi hatta yaxraqa bima fi qulubihim min alxawatiri wal iradati wal awaridi wal haajaati mu ne mooy leer gi nga xam ne moom la Mawlana Mamour Diouf taal seen biir xol yi ba lépp lu mu fi fekkoon lakk na ko gis nga leer googu moo lakk seen aajo yi ba yéen amatu leen aajo wallahi jaam mënta am aajo boo xuusee ci biir laa ilaha illallah rek nga xam ne jaam mënta am aajo waaye gis nga naarullahi asalaha dellul ci alquran fa zakkir in nafaati zikra sayazakkaru man yaxsa wa yatajannabuha al asqa allazi yasla annaar alkubra summa la yamutu fiha wala yahya qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla bal tu'siruna hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa inna hadha la fi suhufi al ula suhufi ibrahima wa musa sadaqa allah al azim sin bàyyi rekod bi